man nak damay lancer appel di wo doomu medina yep doomu abattoir yep doomu dakar yep ñu xamni neegu yalla bi suñu ay mam ñofi nekkon ay mak yu am valeur ñofi nekkon fi ni ñi wax suñu nopp mam sada ba ci ñu sante fi mom ci la bok kon ak mak yu bari yu nek fi ñom papa Ama Diop Sen ak ñom papa Cheikh Diop Dioba keur mam Ousmane Niang de nga ak ñom pa Ali Ndiaye ak Ama Diagne Kang ay kangam yoy nitu yalla yoy tay ño nekkon ci jakk ji kon jakk ji suñu patrimoine la amna ñu bari ño xamne mënu ñu leen tuddu parce que temps bi dafa gatt mais ma ngi wo doomu medina yep parce que wolof ndjay neena nimbal na ca fekk loxol borom tay ji buñu commencer suñu jakk ji ken duñu dañu ci fekk parce que yalla moy tabax mom moy tabax mais buñu sabab luul du soti mais xolul 2016 ak legui c'est la jakk ji am 100 ans tay jakk ji heure bi waro nañu fekk tay amna 108 ans kon nak limay ñaan moy wa medina wa abattoir ñew leen ñu défar suñu jakk ji lolu moy deug tay pay buñu jugon daan ñu jeppi moy limay wax bëgguñu pousse bi di rétu suñu loxo kon ñew leen ñu défar suñu jakk ji li moy suñu patrimoine barki demba amna ko xamné dafa tuxu won dafa gañu mais ay domam dañ ko andé ba fi jullé ko fi wa ke seigne ousmane ñang xay abignang bi mu ga añu dafa ne avant muy gañu la na ngeen ma yobbu abattoir kon fi moy suñu patrimoine kon ñew leen ñu defar ko nañ ñu boole suñu doole boole suñu fulla boole suñu fayda taxaw yalla jappale ñu di wo ñepp nak ñu ñew def ci jakk ji parce que lolu mo yoon ma ngi nuyu ñepp nak di ziar ñepp di gëreem ñepp vraiment ñepp ñew nañu affaire bi neex na yalla bu mu nekk suñu mujjantalu gamu yal nañu yalla may wër bay fi suñu yaayi ñu gungé ñu ba ci kanam kanam ci barke yoonte bi sallallahu alayhi wasallam kon seigne soxna assou kon ñu ngi lay sante di la gëreum di sante tamit suñu jaay yi ni fi tag di sante tamit ñom la di sante tamit wa jakk ji yeb suñu limé joom waye dal ñu ngi leen di sante li ñi mëna japp na moy message bi xamne mom la assou gey wu joxe moy lan wote na jakku abattoir bi kep ko xamne doomu medina la rawati na doomu abattoir ñewal ngal la way ñu défar suñu jakk ji parce que suñu jakk ji moy suñu titre de 108 ans du lu touté de kon nak war nañ ko mëna japp képp ko am dara lo mëna am muy deureum muy ñaat deureum sakalat indi ko pour jakk ji mëna doon jakk ju xamné bu ëllëgé fuñu taxawé sa yowmal xiyam ñi né ñi jakk ji jakku ritura ñi ñoko défar kon nak c'était KBC TV la chaîne de l'unité depuis la mosquée de la ritura angle 16 angle 12 abattoir à vous les studios. Merci beaucoup. Sadami. Dama djum sax baye mom mo won dik wax. Xam nga tax mo won dik wax. Dafa mo sala bo mi ngay deg mo jur bayam. Ya ngay deg. Kon ci suma yegon ba ma wax mom mo ndik wax. Xale la nak waye comme xale la wul ci bisu lifin. Jakki ji sala ba ko ndekel lifin. Waaw. Keur ga ngi ni. Alla la won bu na ngamet mo dag keur joxe jakk ji li ci dess baba sada fi ne papa juma ndjay papa dudu kuta papa kaba sise buna sise ak seydou djey ñi ñep ay jall nañ ci jakk iliman lañu won sam papa nek alhaji aldin dian ka nekkon fi iliman fi ñu fi joge ñu jox ko gor gi jallo bi mu fi joge jox ko serigne ndjay mi fi nek tay ji bayam tam jité na fi kon fi batuar ñun ñi fi nek rek ben bop rek lañu ñi fi nek ñepp ben bop lañu waye ki dama ko fatte waye ki mom mo ñu wala sax jëk wax jërëjëf